yëgoo ne moor li ñuy tuddee lu baax ci lekk loolu mbaax googu def lu baax ay tax mu baax suñ defatul lu baax benn fruit du baaxati benn du baaxati. garab yi nga doon jël sax di ko jëfandikoo mu lay jëriñ léegi day jur musiba ci yow ñu naan ay garab yi am na effet secondaire waru ko am lu tax muy am effet secondaire. garabu wolof goo jël naan ko ñu naan dafa am effet secondaire garab goo dem jëlee ko reenu garab nga naan ko mu am effet secondaire. ñu naan garab gii biñ ko laalee gis nga dañu feebar demuñ hôpital di naan ay reen ba mu jural leen benn nangam seen reen yi yàqu. kañ la reen daan yàq reen bi bàkkaar yi bare dégg nga ma ne kañ la reen daan yàq reen bi bàkkaar yi bare bi bàkkaar yi bare la naan reen mën a yàq reen waaye sunuy maamaat bi suuf si setee ñu nangul yàlla installé wuñu ngóor jigéen ñi gàncatu di jaay seen bopp sàngara si ne xus PMI nekk ci dëkk bi carte gi wan ex betak pari futak xoolal yu bon yu xaraam yooyu état bi na réagir ci loolu yooyu carte gu bon gu xaraam gu yées googu noonu li këru carte gi ci Sénégal moo ko dooleel yàlla bi yooyu amee la posone suuf si ba reen di yàq reen waaye reen mosul yàq reen wa fawaakihim xolal wa ahwiyatim ak seen jaww ji mooy yàlla gi day dem ba yàq jaww ji moo ren gi Sénégal ñi ngi dund benn tàngoor boo xam ne tàngoor bi yéemu la waa tugal maa ngi dégg ñu koy wax dew ma fa waaye ñu fa nekk ñu ngi naan yi oustaz ren ni Europe tàngee mosu koo tàngee Ibnul Qayyim noon na ay centaine année ci ginnaaw la bindkat bi waxoon ni mooy yàlla day yàq jaww li ñu naan changement climatique dafa am mooy wa ahwiyatim seen jaww ji mooy yàlla gi day dem ba indi changement climatique bu amee après mooy jur catastrophe yi ndax géej gi glace ga dafa seey après ndox ma ma ne sëñ bi yooyu yëpp deuxième la problème bi principal mooy yàlla gi la mooy yàlla gi ñaari boromi sikki ñu bàyyi ci réew ñuy fóonante ñu ne jox nañ leen i droit loolu ñu ne dana jur jàmm ñaari boromi sikkim ñoo ko bon te yées te xaraam bon rek ñaari boromi sikkim yuy tegante tuñ ci mbedd ñaari jigéen boromi ween yuy tegante tuñ ci mbedd àdduna bi ñenn ñi naan non man du sama dund man loolu dama leen koy respecteel xoolal Sénégal mbon gi yegg na ba léegi ñu bari góor jigéen ñi la ñuy nekkal di def ak ñoom live ci TikTok yeeg feneen ak feneen ak feneen góor jigéen ñi jigéen ñi bu ñu amee xew góor jigéen ñi la ñuy wooyi ñoo leen di yebbil ñoo leen di waxal nee nañ ay baax ñoo leen di nangam ak nangam ak nangam loolu du encouragé ak mbon yow koy booy wax ak kooku jéem koo waar ak noo ko delloosee ba mu bàyyi lu bon loolu moo war a tax nga nekk di wax ak moom waaye Sénégal léegi ngay gis ak ku ñuy tuddee oustaz léegi ci ñu nit ñu xaraam yu yées yooyu lay nekk naan day def ak ñoom ay laayif ak waxtaan ak ñoom am na ci koo xam ne boo jëfandikoon Laxdari bi nga jàng rek nee na la daganul ci mukallaf muy toogandoog faasix àndandoog faasix wala yaxillu lahu suxbatu faasiqin wala mujalasatuhu illa li daruratin am na ñoo xam ne faasix lañ dañoo génn topp koo xam ne day toog li yàlla xaraamal mu ne dama koy def yow nga ñëw nekk usaad da nga waroon a fexe kooku nga génne ko ca mënoo ko cee génne du nekk sa xarit ngay ànd ak moom waaye gis naa ko te yooyu yëpp sëñ bi fooyee diine ji la ay usaad yu toog ci télé yàlla nee na yenent bi nee na benn nit ku toog nekk genre comédien yàlla wax loolu yenenti waaye loolu de nit ñi ne kex reetaan sëñ bi loolu yëjji laaye sunu borom yi la lii dafa xaraam yow ustaas nga toogandoog fokat muy fo loo ne daa xaraam nangam kon de man diw kon de ñun fuñ jëm ñu ne kex ree
xoolal rawxaaniya ruux gi nekk ci waaraate la ñuy rocc ruux gi nekk ci lu xaraam nga xam ne dañu war a toog waaraate lu sérieux la yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu taxawaan ci kaw minbaram buy xutba da ngay dégg baat ba foo toll waaye nga gis sàq baat di jug bët yi xonq ndax lan mi ngi wax lu sérieux di waxu suñu borom tabaraka wa taala sëñ bi booy waaraate dafa sérieux du ay comédie waaye yooyu yëpp mooy yàlla ci kaw mooy yàlla rek la yow mi war a waar nit ñi pour ñu bàyyi mooy yàlla léegi waaraate gi da nga ciy jëlee mooy yàlla toog di def ak live ay fokkat ay caaxaankat ñoo xam ne dañuy affiché wu di wane ne ñoom lu xaraam lu nekk dañ koy def loolu ñooñu léegi yow looy wut ci ñoom lu dul jéem leen a génnee ci loolu ñu nekk munuñ ca munoo leen ca génnee sëñ bi nañ jaar seen yoonu càmmooñ yow nga jaar seen yoonu sa yoonu ndeyjoor laa yastawi asxaabu neeri wa asxaabul jannati humul faidun xizbullah ak xizbu seytaan boobu sax laa soxla woon xizbullah ak xizbu seytaan asxaabu neer ak asxaabu janna yàllaa xam akay bi ma soxla mooy ñaari kuréel yi moo fi am kuréel bi dañoo ànd ak yàlla bii ànd ak seytaane mais sëñ bi munoo wa ida laqu alladina amanu qaalu amana ustaas nga bu nit ñëpp toogee ci wàllu diine nga ñëw nekk ci seen biir léegi fokkat yi tamit buñ toogee nga ñëw nekk ci seen biir xaritoo ñoom di demalante dikkalante sëñ bi loolu munul nekk c'est impossible entre parenthèse la ñu jàll jaww ji wa miyaahihim ak seen ndox yi waaw daanihim ak seen yaram yi ndox sax yàqu na wallaay ndox yi da ngay dégg ndox dafa baax di naan ndox lu bari waaw ndox ak a baax premier médicament ndox la waaye bu ma yàlla gi baree day dem ba yàq médicament bi mu doonoon li mu doonoon médicament da ngay mujj naan noonu ngir màndi rek waaye la ndox doon jëriñ dootu ko jëriñati wa abdaanihim mooy yàlla day dem ba feeñ ci seen yaram yi wa xalqihim seen bind yi wa suwarihim ak seen melo yi wa ashkaalihim ak seen forme yi wa axlaaqihim ak seen jikko yi mina naqsi wal afaati mooy yàlla gi day dem ba dafay affecté wu ci jikkoy nit ñi léegi mooy yàlla gi bu bare day dem ba nit ñi seen jikko yi day yàqu te yàqu gi xam nga lu yéeme dañuy wàllante yàqu bari na koo xam ne lim bañe woon lu bon bañeetul noonu lu bon li indi loolu mooy lu bon lu bari li moo dem ba jur ci moom bañatul yenn yu bon yi doonte defu ko waaye gaafu bàkkaar da yegg ci dem ba wàll ñi bañoon lu bon dootuñ ko bajati professeur Madiama wax na ko keroog bu njëkk bu jigéen solaan benn zippu sëñ bi àdduna bu tukki la doomu diwa ja yàqu na zippu laa ko gis mu sol ñenn mag ñi ku leen yeewoon wax leen ne jigéen dana dem bay da sol zippu ñu ne la mukk loolu du mos a am tey am na am amul xus yaaye ànd ak doomam ba ci supermarché bu mu tànnal ko zipp yu gën a gàtt dem fay dugalal doomam ci valise am wala ci armoire mu dëkk di ko sol ne moom lay jàng jee sax nag yaay ji ci boppam moom it yor na ci ay zipp boppam wala mu jënd pantalon ya gën a xat ya gën a tàpp ci yaramam ak i body moom lay sol te muskallaf la kat jëkkër ji ndeysaan jabar ji da koy romb sol lu xat lu gàtt loolu du ko déranger du ko naqari fiirul xam nga góor ñu bari feebaru fiir dañ ne ci ñoom te fiir du góor dafa war a fiir góor sa jabar da nga koy fiire waaw da nga koy fiire ci bañ mu def lu xaram sa jabar ju sol zipp romb la poojam yi nekk ci biti nga ne non man sama yoon nekku ci sëñ bi sa yoon da jabar a nekk poojam pour yow la pas pour yeneen góor yi xam nga li mu jur ci mbon am na ñoo xam ne vacances bi ku nekk da ngay yóbbu sa jabar waaye doo nekk ak sa jabar sa jabaru xarit ngay nekk am na ci mbon ci àdduna bi réew yu yegg foofu xam nga lu indi loolu xamoo ne lekk yàpp mbaam da koy jur oui yàpp mbaam xuux jullit bu koy lekk keneen ku dul jullit sama yoon ci moom bu koy lekk ba keroog mu xam ne lu xaraam lu bon lay jëfandikoo te kooku ku jullit bee gën a yokk a tax may wax day dindi ci nit fiir boo koy lekk doo fiirati yeneen rab yëpp dañuy fiire seeni morom ci seen soxna liñ tuddee soxna ñoom rab yi
rab bu nekk tey xar day fiire moromu xaram ci xar mi mu nekkal, xar mu góor mi xar mu jigéen mi mu nekkal, waaye mbaam xuux du fiire moromu mbaam xuuxam. léegi nag booy lekk ndawalam da lay jural loolu, day dem ba léegi yow dootoo fiirati. moo tax jullit ñi musiba gu rëy dal na leen ci yenn tàngal yi ñuy lekk ak yenn ndawal yi ñu xamul ndawal lu mu yooyu boo koy lekk ala kulli xaalin day fay sa leeru xol, day dem ba yu bari dootu la naqareeti. jullit ngay gis ustaas bu taxaw di waaraate wax ne lii dafa xaraam mu mere ki ne ko dafa xaraam lay mere def ko noonu. dañoo soof, dañoo war a dem uti liggéey. kenn gënul yaradiku ku toog janoo ko ustaas naan ko da ngaa war a uti liggéey. te moom mi naan ustaas bi da ngaa war a uti liggéey mi ngi am politicien boo xam ne politique bi la mën a def métier te waxu ko dara mu ngi koy supporter léeg-léeg sax bu laajee mu jox ko xaalis. léegi ustaas bi toog naan qaala Allah wa qaala rasul nga ne ko da ngaa war a uti métier. toog naan nit ñi yàlla nee na yonent bi nee na bul métier, kon léegi professeur bi nga xam ne moo dem toog di jàngale mathématique wala di jàngale nangam loolu xanaa du métier. l'essentiel bu mu jël loolu def ko mu nekk la muy utee àdduna di falsifier aaya yeeg xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yu ni mel. comme ni ma seetaanee fan yi benn imam buy campagne di falsifier laay yàlla yi. waaw falsification lu xaraam la def seetaan naa ko. toog naan ku votel liste bii am nga bàkkaar bii lañ war a votel naan amal naa ko lay ñu ne ko luy sa lay mu ne suñ borom moo ne taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan waxoo dëgg de. yàlla waxul fenn ci alquran ci laaya jooju ne li muy tekki mooy ku votel parti sàngam yaa am yiw ku votel parti sàngam yaa am bàkkaar laaya ji waxul loolu. parti bi ngay wax ku ko votel yaa am yiw ndax dafa wax ne état islamique lay taxawal bu jotee ci assemblée bi ndax dafa wax loolu ba mën a sax xaw a jege wala mu xaw a niru ne su boobaa mën nga koo firee lu xaw a jege loolu ndax dafa wax loolu. ndax dafa wax ne bu jotee assemblée day fexe ba péemi dootul amati Sénégal fexe ba sàngara dootul amati li yàlla xaraamal yëpp ci téere bi nga xam ne mooy al birru wa taqwa moom bu amee majorité loolu yàlla xaraamal yëpp day indi loi yoo xam ne nii da koy tere li yàlla digle mu indi loi yoo xam ne nii moom moo koy doxal. waaw yow assemblée laïque ngay jël taawanu alal birri wa taqwa di ko firee assemblée laïque xam nga ne assemblée bi ngay dem rek assemblée boobu dafa dialogue l'islam d'abord. jàppandi rek la mooy amogoo li gën nga jàpp ci li fi sës loolu dong la waaye assemblée laïque la du assemblée boo xam ne ni ñi ngi ko taxawalee ci base état islamique. waaw léegi assemblée boo xam ne taxawalee wuñ ko ci base état islamique te kay yootu neewul bu ma demee damay taxawal état islamique nga ñëw ne léegi ku votel kooku yaa nekk ci al birru wa taqwa ku votel ñële yaa nekk ci al ismu wal udwan loolu fooyee diina ji la falsifié laay yàlla yi la dañ koy dénoncer. entre parenthèse la sama xel la ci dem léegi nag dama ko gis xaw ma démb xaw ma bërki démb ma ne mais man damay gént wala lu xew nii sëñ bi ñi tuddee seen bopp ay doomu daara bëgg a dem ci assemblée honoré leen daara. am na yeneen yoo xam ne nii yu ngeen mën a campagne la wax ko ci yoo xam ne jullit ñi tey fii ci réew mi ak fu dul réew mi soxla nañ ko buñ demee assemblée ñu taxawal leen ci lu yar seen njaboot ci lu fexe ba njàngum diine ñu dugal ko ci biir école bii fexe ba indi ay loi yoo xam ne Sénégal amatul kuy tere muuraay lu dul loi yooyu dana dal ci sa kaw et cetera mais yu mel noonu la ñuy séenu ci doomu daara yi bu ñuy campagne pour assemblée ñu wax ko waaye taxaw ku votel ñoom diw yaa am bàkkaar ku votel yii yaa nekk ci mbaax ak ragal yàlla di falsifier ay yoo xam ne mais siñ arrête ñi ngi nekk ci état laïque loolu bàyyi leen ko xel. jàppandi rek lañ nekk nii jàppandi assemblée bi jàppandi la institution yi jàppandi la mais en tant que jullit li mu gëm mooy dañoo war a taxawal atte yàlla bi ni ko imam Alioune Badara Ndao daan waxee loolu mooy dëgg donte boo ko waxee tugal léegi ñu ne la kat terroriste nga mais loolu mooy dëgg ya atte yàlla bi lañ war a taxawal jullit bu nekk loolu nga war a gëm mais amaguñ ko ñi ngi am rek ci boo amul ndey nàmp maam foofu lañ toll ala kulli xaali waaye yooyu sëñ bi ay musiba la yoo xam ne nii tey mi ngi nekk ay dérapage yu am te nag ñu war a taxaw ne yooyu nañ ko éviter kuy politiqueal kuy campagnal waaye nag jël ay yàlla yi di ko falsifier ku mel ni Makhtar Sall nag du ko seetaan
du ko encouragé danaan nañ ko arrêté nag waaw nañ ko arrêté kuy campagne amal say idée amal sa programme wax ko Sénégalais yi waaye nag diine ji nag wax dëgg ak ay suñ borom yi nañ ñu ko tegal ne le nag yooyu du lu ñuy falsifié ku votel diw yaa am bàkkaar ku votel kii yaa am tuyaaba sëñ bi yooyu yeneen la mooy li ma doon wax ci émission daayira bale passé rek jël ay minbar léegi def ko mu nekk ay meetingukaay minbar def ko mu nekk tribune taxaw ci kaw minbar sëñ bi jullit ñi xamoo ku nekk ak fa mu aju votel leen diw bu leen votel diw yooyu sëñ bi dérapage la nañ ko watandiku yooyu yëpp nag day dugg ci mooy yàlla gi rek xoolal léegi laa seetaan vidéo di bëgg a jooy ku naan waaw diw sàngam bu woote woon beneen diine bu dul diine l'islam ma topp ko ab politicien lay wax de fa ne gis naa ko mu ne aji na màkk xaw ma ci ki ma gis ci vidéo bi aji na màkk ba jàppale na ay nit ñu aji màkk mu ne moom daal kii mu gëm nii ci politique su woote woon beneen diine bu dul diine l'islam mu topp diine jooju xoolal wax yu bon yu xaraam yooyu noonu ay nit di ko génne ci seen gémmi yooyu kaddu yooyu day merloo yàlla borom bi tabaraka wa taala ni nga xamee ne bañ ne yàlla am na doom suñ borom nee na ci suratu Maryam asamaan si xaw tuut mu daanu wa tansaqu lardu suuf si xaw tuut tremblement de terre am wa taxirul jibaal montagne yi xaw tuut ñu buddeeku lu xew an daaw li rahmaani walada dañ ne yàlla am na doom te wa maa yanbaxi li rahmaani an yattaxida walada yàlla mënul am doom mbokk yi nañu moytandiku wax yu bon yu xaraam yu yees yooyu kaburat kalimatan taxruju min afwaahim in yaquluuna illa kadiba am na kàddu yoo xam ne ëpp na muy génn ci làmmiñ suñ borom nee na kàcc la kon Cheikhul Hadj Abdoulaye la mu waxoon bu ñu kenn falsifier ay yàlla yi ngir bëgg benn sec bu ñu la jox bëgg a doon député sëñ bi bu mu tax nag nga taxaw di falsifier ay yàlla yi amal courage dugg nga ci terrain bi amal ay idée yoo wax ak sénégalais yi ñu doyloo la jox la seen carte wala doyloo wuñ la seet keneen kuñ doyloo ñu jox ko seen carte idée la ay idée la waaye pas ay xaraam ak dagan ak sëñ bi ci lan ci sama liste bii mooy liste bi nga xam ne ku ko votel yow yaa am tuyaaba liste yële mooy liste bàkkaar sëñ bi yeggul mbir yi yeggagul foofu nag déedéet yeggagul foofu de ku ci ànd tamit tappale kese la man maa ko wax tappale kese la kat yooyu noonu waaw donte ni ma koy naqarloo am na ñoo xam ne mën nañ ànd sax fa muy wax noonu lañ koy naqarloo te loolu mooy dëgg nañ moytandiku yooyu moom wax dëgg nañ ko moytandiku waaw du lu baax